golo yi benn ci golo yi gën a neew ci àdduna te ñu gën ko miin mooy sunu mbokk mi ñu gën a jege. sunu ADN maanaam ci li ñu bind 98% ñoo ko bokk waaye tamit dañoo bokk bëgg-bëgg jëflante. bunu boobu golo yi jigéen ñi ñoo yor nguur gi jigéen ñi ñooy dagg di tegg ci biir mbooloo mi. seen dëgg-dëgg dundu benn kàddu la sëy waaye bañ a xeex. ñépp ci kenn bàyyiwul kenn góor ñi ak góor ñi jigéen ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi. ñoom sëy bi dafa nekk seen nuyu mooy seen faas walla lu ñuy dalee seen xel waaye nag dund gi du bégg bés bu nekk léeg-léeg ay xuloo am boo bisee ñuy dagaar ay bant xam na ne dafa bëgg xuloo waaye yépp ay tappale la rekk te benn sëy bu gaaw dafay dalal xol yi jàmm dellusi.